yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yassiru wala tuassiru wa bashiru wala tunaffiru muttafaqun alayhi. saxaabi yi bu ñuy wax Anas ibn Malik mooy nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog bés mu ni na ngeen yombalal diine bi bu leen ko jafeel, na ngeen bégal nit ñi bu leen xupp. firiwut ne nañ ko yombalal ba lu waaye neex def, déedéet. alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun. li yàlla daganal leeral na ko ba mu leer, li yàlla xaraamal na ko ba mu leer, yonent bi jàngale na ko. waaye yenn saa yi yenn taral yi ñuy taral ci diine di xaraamal yu xaraamul yoo xam ne amul benn cëslaay, yooyu dafay dàkk jullit bi, daf koy tayalloo. moo tax yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam mu ne na ngeen yombal bu leen jafel, te na ngeen bégal nit ñi, di leen wax yërmaande seen borom, di leen wax mbaax ak seen borom, ngir ñu bëgg yàlla. yàlla dañ koy bëgg, dañ koy ragal. ragal yàlla ak tiit yàlla bokkul. yàlla kenn du ko tiit. ragal yàlla mooy lan? suñ la koy misaalal dafa mel ni nga gis nit koo xam ne danga ko bëgg lool, di nga def le tout ba nga xamante ne du mus a am lu ko naqari ci yow, du la mus a jéppi. ragal googu ngay ragal a def lu mu lay jéppee wala lu koy naqari, loolu la nit ki war a am ci boromam, mooy kersa. yàlla mi la sàkk, may la wér, may la oxygène, may la xel, may la ngëm, may la tere la yu tuuti, nga war a am kersa pour moytu yooyu noonu. waaye nag diine bii dafa neex, diine bii diine ki yembanal la. ndax yàlla wax na ci alquran ne yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. mu ne man dama bëgg ci yéen lu jàppandi, mooy loo xamante ne lu neex la, lu oyof la, bëgguma ci leen lu leen sonal. ba tey yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ba tey mu ne inna diina yusrun walan yushaadda diinu illa galaba. mu ne diine bii nii lépp a yomb, dara jafewut. benn kilifa moo doon wax mu ne saa yoo gisee lu jafe ci diine bi rek doomu aadama moo ko ci dugal, waaye du yàlla. yonent bi ne walan yushaadda diinu illa galaba. amul kuy jël diine di ko jafeel, wala nga jël diine bi nga yenu ko def ko benn fardeau, lu dut ne dana la lor, dana la sànk, da nga dem ba dootoo ko mënati, da nga dem ba da ngay mujj xaddi. yàlla nañ ci yàlla musal. kon nañu góorgóorlu fexe ba suñu xol yi mbëggeelu yàlla ak yenentam sallallahu alayhi wa sallam nekk ci. jaamu yàlla baax na lool, waaye nañu fexe ba am bànneexu jaamu yàlla. yàlla nañ ko yàlla yombalal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.